ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi dellu di leen nuyu ñu bañ a guddal di tënk yàlla dafa dogal am na état bu ñu génne léegi muy wàllu mbiri góor jigéen ak ya sa aju ci tënk waaye benn waxtaan la boo xamante ne nii dañ ko indi ci wàllu maanaam ihsaan rafetal tey bu nu xoolee Sénégal dafa am lu ko composé muy ay mag ñu yoroon ay jikko yu baax ay jikko yu tedd mu mel ni bu nu xoolee Sénégal li ko composé ñu ay mag kenn ku nekk jokk ci ay tariqa ñoom ñëpp suñuy sag lañu ak suñuy ba pare suñuy cër lañu bu ñu xoolee Cheikh Amar Fouti Seydi Hadji Malick Sy Ahmad Bamba ak Seydina Limamou Laye ak ña sa aju fa tabax kenn ku nekk amoon na ci loo nekk ci loo tënku waaye mbokk yi nañu xamante ni rek base du islam mooy islam base du diina mooy islam al iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal xadri loolu moo ñu tënk te ñun ñëpp ci buum googu lañ nekk mooy buumu borom bi subhanahu wa taala mbokk yi ñu bàyyi xel ñun ñëpp benn kilifa la ñu am mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ngeen gisee ñi indi waxtaan bi tey fa tabarakallahu bu ñu xoolee Sénégal dëkk la boo xamante ni dafa ndaw dëkk la boo xam ne dafa xat dëkk la boo xamante ni benn famille ñëpp a bokk ngeen xool murit tijaan xaadir layeen nit ñi dugaleen seen biir ñu nekk benn famille ki nekk murit ki nekk tijaan ki nekk xaadir loolu fa tabarakallahu loolu doxalin la tey mag ñi seen cër nekkul woon loo xam ne day ñëw tarixa yi maanaam pour taqale nit ñi pour yombal seen liggéey la kenn ku nekk fa nga ne ñala sopp yaakaar la nga teg leen ci yoon jubante xamal leen kan mooy borom bi subhanahu wa taala xamal leen kan mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi mu am lu ma doon sàkku mooy fa tabarakallahu Sénégal comme ni muy doxee ñun mag ñi ñooy suñu sag te itam ñooy suñu cër léegi-léegi nga dégg benn ci njaboot moo xam foo mën di féete léeg-léeg nga gis ku yëkkati kàddu wax waaye boo dégloo kàddu gi ni muy commencé ba ni mu daanale looy wax acam parce que du ko teg ci xam-xam du ko teg ci leer mbokk yi ñu xam ni Seydi Hadji Malick Cheikh Ahmad Bamba ak ñi mel ni ñoom fa tabarakallah ñoom dañoo yaatal ñoom fa tabarakallah lépp loo xamante ni war na leen def nañ ko seen diggante ak borom bi subhanahu wa taala kon ñi nga xamante ni ñoo tënk si ñoom nekk seen njaboot nekk ci ay tarixa fa tabar am ci mbég am ci bànneex maanaam nañ leen di xormaal bi mooy bi si njëkk remarque mooy fa tabara kenn ku nekk fa nga xamante ni fa nga féete maanaam cër la ma nga xormaal ko fa tabarakallahu boo fa jógee nag fa tabarakallahu nga xormaal ñëpp ndax inna diina indallah islam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit fa tabarakallahu nee na leer la bu nu xoolee ñun ñëpp dafa am fu ñu soqe ko kullukum min adama wa adama min turab adama yàlla moo ko sàkk mu doon suñu maam te adama fan la jóge ci suuf te ñun ñëpp ñu ngi jóge ci diggante adama ak hawa kon gis nga kon ñoo bokk fu ñu jëm wa ja'alna suhuban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum bu nu xoolee Cheikh Ahmad Bamba xool Seydi Hadji Malick ngeen xool mam Maram Mbacké mam Ousmane seen mbokk nañu jaxasoo fa tabarakallah ko kon Sénégal loolu mooy Sénégal moo tax loolu lu am solo la moo tax am na góor gu baax bu doon wax maanaam sëñ Fallou mu ne maay Sénégal ñu ne ko lu ma fi mën a yaay Sénégal mu ne Alaaji Malick mooy sama ndijaay Serigne Touba mooy sama baay kon maay Sénégal fa tabarakallahu kon noonu la Sénégal dem kon nit ñi benn famille lañu fa tabarakallahu kon nañu xormaalante fa tabaraka ñoo xam ne tarixa yi du ngànnaay boo xamante war nante fa tabarakallahu di ko xeexe di ci toroxal ay nit di si yàq ay deru jàmbur di tudd ay kilifa lii farata mooy tarixa jàmbur boo ko gëmul bu ci wax sëriñ jàmbur boo ko gëmul maîtrise boo ko wax nekkal ci li nga ne te nga xormal ñëpp sëñ Touba mission loolu la woon Seydi Hadji Malick mission loolu la woon mag ñëpp seen mission loolu la woon pour mbokk gi mën a dëggu jullit gi ñu mën cee def am réussite ñu bañ a yor di koy nafiq loolu faaw ñu convaincre ko fa tabarakallah ngir mën a yaatu kenn ku nekk nga xormal sa morom ñu xam ne Sénégal benn réew la benn dëkkuwaay la benn penc la te itam kenn mënut a dem fa tabarakallah bàyyi sa morom moo tax ñu tuddee ko ihsaan mooy rafetal mooy képp ko séqal rek na nga séqal moom yiw séqal moom teranga fa rafetal xam ni kii fa tabarakallahu sa mbokk la kon loolu moo nekk li nga xamante ne fa tabarakallahu loolu la islam di xaar si ñun
yoo xamante ne benn bopp fa tabarakallahu kenn mënu koo xar ñaar inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum yàlla nee na xooluma melokaan yi te itam xoolul ma alal yi yàlla li mu xool mooy fa tabarakallahu xool ak jikko loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kon jikko ji rafet nag bu nit fekkee jikko ji rafet dafa jóge si moom kon kooku fa tabara nite maanaam pour mu nite day xaw a jafe day bëri ay manqué lool kon fa tabarakallahu li ñu dénk suñu bopp daal di leen dénk mooy nañu jokkoo ñëpp nekk benn ñu jox suñu bopp borom bi subhanahu wa taala ñu am benn kilifa mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yooyu yëpp fa tax mu doon loo xam ne dañ ko dénk suñu bopp di leen ko dénk wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullah ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل